الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائلا بذلك علاه. ثم إلينا وجه الخطابا تكرما وأنفسا أتابا، فخمت خائلا مع امتثاله أمر جميل جل عن مثاله. يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا. إليك مني بشر مقدمة في خدمة الذي الخديم خدمه. يلا وصلي أبدا وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. altine ñeenti fan ci weeru avril ci atum 2011 Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat yeesalaat na ngan gi nga xam ne mi ngi koy gane mbokki taalibe yi féete fii fi Thiès. wasalli ya rahman wal tusallima ala alladi taqdimuhu qad ulima sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil hali wal maali. 4 avril suñu ko waxee xel yépp dem ci diwaanu xiyaarul muridina fi xidmati xayril aalamiina te féete fii fi Thiès, ndax mooy bés bi nga xam ne sëriñ bi moom la leen jàppal di leen fekk si fii ci diwaanu Thiès di nemmoonkonte ak ñoom, waaye itam di nemmoonkonte ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak waajur yi ak dëkkandoo yi ak soppe yi. waaye bés bi bésuk fàttalente la, bésuk dénkante la, waaye bésuk itam ñaan la. ba tax na diwaanu xiyaarul muridina fi xidmati xayril aalamiina te nekk fii fi Thiès bés bi waajal nañ ko ci gën gaa rafetin anam. salli bi taslimin bil intihaa'i anni ala nabi dhil bahaa'i wa huwa allazi liman alayhi alfa salla al muna wa fil jinaani yulfa. yàlla salli abadan wa sallimi ala nabiyika rasuli sullami سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من بجاي خبلت خلمي وسنتني عن مرض وألم، ولي به وهبت في عاداتي ما غاب عن أكابر السادات. ولي به قد جدت بالكتاب بلا مكاره ولا عتاب. وصل يا رحمن سرمدا على سيدنا محمد يا من على. bés bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat moom la jagleel waa diwaanu Thiès di doxu nemmeeku, di doxu saytu njaboot ji, di doxu fàttalante, di doxu ñaan, di doxu jàng ay kaamil, di doxu jàng ay xasida. lépp itam sëriñ bi jagleel ko diwaanu xiyaarul muridina fi xidmati xayril aalamiina te nekk fii fi Thiès. وصل يا رحيم ولتسلما على مراد الأولياء والعلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من جعلت صلوات النامية عني مسافة السلوك التاوية، ولي أمداحي جعلت كجهاد كل مجاهد عليك زكيان. Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ànd ak délégation bu am solo mi ngi nii agsi ci Thiès bi waxtu mi di jotee. mbokki taalibe yépp gàttandu ko fii fi entrée bi, waaye ànd ak moom ci zikrullah, ci tudd kàddug sunu borom subhaanahu wa taala ba keroog muy àgg ci kër gi nga xamante ne moom la ko mbokki taalibe waajaloon ngir dalal ko fa. La
محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وخذ لجبريل الأمين اليوم مني بشارة تسوق لوما إلى سواي سرمدا ولجميع أملاكك الكرام إنك السميع وخذ بشارات تدوم سرمدا مني إلى السحاب يا من حمدا والتج أهل بدر الكراما أني خيرا خذ لي المراما والتج عني الأنبياء والرسلا خيرا يديم شكرا وعسلا ولترحمن الأولياء والعلماء والمؤمنين واكفه بير والكبير والعليم ولتغنني بك وبالمشفع عن كل ظالم وكل مدفع وجل توالي في مثل مرشدي وبدني سخه وقلبي أرشدي أخى السماء عني بحت بالثمن بلا إقالة أتبت للضمن لك بلا شكاية مني شكور يا من وهبت لي مرادي يا شكور وصل يا رحمن ولتسلمي على الذي به فككت ولمي سيدنا محمد والآل sëriñ bi itam dalal na mboolem jullit ñi dalal itam mboolem mbokki taalibe yi ñuy ñëw di siyaare di saafante ak moom ñu ànd ak yéen dégtal leen siyaar yi ak kàddu seede yi nga xamante ne bàyyeekoo na ci waa koñ bi ak ci dëkkandoo yi ak ci am di jàmm yi. bi xayri aafatin wa xayri kadari yaa dal baraaya wal xadaa wal xadari. doom bu ñëwee ba dugg ci yow xale yi de taxaw nañu diine bi fi taxaw bu baax a ndax dama waxati ko 65 ans 66 ans kafat damay wax ni xale yi def ci ko jàppoo nañu diine ndax ñu taxaw fi rek ak xool si te ñun loolu lañ ko adduguñ ci la fii dugg ñu fii li nga leen jàngal daal mooy diine moom lañ toog man nag yàlla dafa am nag bu ma féetale ci sëñ yàlla damaa boole waxoon na sax dina ñëw doom suñu bàkk may bu ma la bàkk suñu kër ak këram benn foog naa ne ak yooyu nii leen nii boo nee woon kër bi dem sax daal bàkkaay bi am sama góor bi maa ngi ànd ca koñ bi tuuti ci kër man ngay xaar yàlla boole ko mu gis seen tànk ngeen ànd gisuma ak loolu gisuma loolu de mais dama la xale yi laa gis yow maa ngi leen gis mais dama ne gis naa la ndax xale yi nga fi bàyyi ndax xale yi bu ñu meloon leneen nag bu ñu dikkee ah daañu ci jox ak du sori mais comme ni nga mel nii daal di xale yi yàlla def na yar boobu la def nga yor lii moom la sa xale yi yor xale yi ñu xool suñu dara tuñu xam ne yàq ñun jox nañu ci moo tax dañu naan sama doom su ñu nii suma doom mooy ñu jëm nga xam ni daal suma doom yi am nañu chance fii ñaan yàlla jàppale suñu doom yi am nañu chance fii daal ñu am chance fii te li nga def yëpp dëgg la waaw ñun yëpp dëgg ci xale yi dëgg la ku ci am problème boo dikkee fee da nga ko wax ba mu delluwaat ndax keneen nag suñu doom dal na ko boo ñëwee tam dégg naa leen ko wax dégg nañ ko traité dégg nga wax yàlla yàlla dem suñu xol seet la ci yow daal bii ñun nga ñëwoon ndax ñu dina bëggoon gis ñoom toujours gis dina bëggoon nañ laa gis ñu xale yi wax ma gis leen waa demal nag ñu yow bu ñu la gisee nga li xale yi ne rek jaay ndax li nga waxoon rek buñ fi nee na bu dee day représenté même ñu ñëw kon doo représenté xale yi bu ñu représenté mën nu ñëw kon defoo ci ñoom kon li nga def ci ñoom mooy li ñuy présenté fii ñu liggéey topp say tànk topp sa ci lépp topp ci lépp di il faut yëgal la ko nga xam ne daal xale yi daal bàyyi loolu daal comme bàyyi loolu daal bàyyi loolu daal fa nga leen teg daal ñu nga fa si góorgóorlu di gën leen ñaari daal seetaan nag dafa am doole boo xam ne moom aadama sama am aadama woon dana ji fexe ko génn ko aadama boo leen ne mën nga ko dégg nga wax ma ne wante muy ñaan seen mbàq kenn ñëpp ñaar ñu nag xale yëpp yàlla ko ñu góorgóorlu ma def sama rek moo ko topp ba muy dem sama sër maa ma si woon mën a tax parce que ma bàyyi njàngam topp waaw mais li mu mujj gi daal dem si ay mbégte goo xam ne pour ma ko sa wax daal defar dina ko defar dëgg dem laa ko gis ba mu koy may jabar kër ngay faat lépp moo ko def loolu laa ko gis ni ko gisee dama gisee naw tey dama noonu lu bàyyi adama na ma si nga dafa ñëw tey mu ne ko lépp naa ko bàyyi ndax seen man baax naa tax bi maa yedd benn sama
bu ma doon bu ma dem fenn fu mu nekk fa lay nekk ma nga dem jàmm soxla dem donc moo gisee daal naw naa nit ki nag bala ko naw da nga dem ba kër te man toujours ko seen naw sopp ma ndax li ñu tax sama rak bu doon na ko place bu baax sopp takkal ko soxla def ko lépp nit ko bu la ko loolu wàcc na tàggat xel boo xam ne amul sa xel mu ngi liggéey jox jox day loolu lu baax bu ñu defee sa xalité pour mu liggéey ñoo bokk waa kër xale bu ndaw loolu moom dafa seen kontaan bu ma wax dara te moom nga laa ko seen daal bu nekk naa ko nekk ba mu seen mos a vraiment daal jox naa ko tër boo xam ne macha allah vraiment daal kontaan nañ si kontaan nañ si trop. sant nañu gërëm nañu bu baax dina ñaanal yàlla yàlla woyofal yéen bi bu wóor la bi yàlla na yàlla defal ngay ram lu leen dox gën naa ñaan yàlla bu gàjjal bay ram gën naa ñaan moom yàlla yàlla defal ñu yaram baram waa Daaru Musti la démb mooy wax ne vraiment naw na bu baax li wax vraiment ne bari na ci ba tax na moom ak gars yi rek ne suñu gars yi moo bokk ñoom maari danañ def délégation yi ñoom ngeen pour bëgg laa def ngeen pour naw la ndax internet bi ñu ngi ciy jàll بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات bés bi nag bésub jàng alxuraanul karim la waaye bés itam la boo xamante ne dinañ ci jàng ay xasida waaye la bés la boo xamante ni itam dinañ ci dénkante dëgg dénkante ci ak muñ waaye bés la boo xamante ni itam dinañ ci def ay berndeel ndax loolee nekk na lu am solo di yëkkati ñam di ko séddale ay jaami sunu borom subhaanahu wa taala Zil
واغفر ما